السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أستاذ عبد الله لي، ومرحبا بكم في قناة النحو والإعراب، القناة التي تبسط لكم القواعد اللغة العربية خطوة بخطوة. إن شاء الله هذا الدرس موجه خصوصا لإخواننا وأخواتنا الناطقين باللغة الولف، ولكل من يريد فهم النحو والإعراب بطريقة سهلة وواضحة. إن شاء الله هذا الدرس سنتناول معكم الأمثلة والتمارين تساعدكم على الفهم والتطبيق. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل الجديد من دروس النحو والإعراب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen wax ne yéen a ngi seen canal Nahwu wal I'rab wala nga ne grammaire arabe. ngeen ànd si seen mbokku Oustaz Abdoulaye Ly. ñëw fas yéene dellu si tey nag si suñu juróomeelu exercice ci téere bi di an-Nahwul Waadih al-juz'ul awwal. incha allahu rabbi gannaaw bu ñu jeexalee bunt bi di jumlatul ismiya, ñu ngi ci exercice bi tey lañu fas yéene jël suñu juróomeelu exercice bi ala kulli xaal. xanaa rek comme nu ma koy faral di ko waxee rek, exercice yi na ngeen ko bind ci kaye, ngeen xool seen kaye spécial boo xamante ne foofu ngeen di bind exercice yi, ngeen bañ kaa bind ci téere yi. loolu dina leen dimbali bu baax a baax. tey nag lu ñu fas yéene def mooy mu ne xawil jumalal ismiyata ila jumalil fi'liya. nee na boo xoolee lii mooy jumla yi, boo ko xoolee lii jumlatul ismiya la. boo xoolee jumlatul ismiya la parce que mubtada ak xabar la, tur la commencé. al waladu naimun, al bahru haijun, alsamsu mushriqatun, al kitaabu naafiun, al hujratu muzlimatun, al mataru kasirun. boo xoolee yi yëpp al jumlatul ismiya la. léegi nag lan lañu war a def? nee na nañ ko changé, nañ ko wëlbati, ñu daal di koy def jumlatul fi'liya. kon dañ koy wëlbati, ñu daal di koy def jumlatul fi'liya. léegi buñ ko bëggee def jumlatul fi'liya, boo xoolee al waladu naimun. léegi naimun boo xoolee ismu fa'il naama yanaamu ismu fa'il la. léegi dañ koy def fi'lu, kon ismu fa'il bi moom la ñuy jël, ñu daal di koy def fi'lu mudari wala fi'lul maadi. loolu nañ koy échanger. kon loolu tey mooy suñu exercice, ñu àndandoo daal di koy defandoo. gis nga fii dane al waladu naimun, mooy xale bi dafa nelaw. xale baa ngi nelaw. al waladu naimun, xale bi mu ngi nelaw. léegi boo koy irab, boo xoolee al waladu day nekk mubtadaw marfuun, naimun nekk xabar marfuun. te lii boo ko xoolee jumlatul ismiya la, mooy jumla bi mubtada ak xabar la. kon jumla bi moom la ñuy tuddee jumlatul ismiya. léegi nag problème bi du foofu. problème bi mooy suñ ko bëggee wëlbati, ñu daal di koy def jumlatul fi'liya. jumlatul fi'liya mooy jumla bi daal di tàmbali ak fi'lu, soit mu nekk fi'lul maadi, fi'lul mudaari wala fi'lul amri. léegi nan la ñuy def? kon dañuy jël naimun ismu fa'il naama yanaamu, ñu daal di koy def fi'lul maadi, ñu ne naama alwaladu. naama alwaladu, gis nga, wala yanaamu alwaladu. mun nañ kaa def fi'lul maadi, ñu ne naama nelaw na alwaladu xale bi. bu ñu neexee ñu def ko fi'lul mudaari, ñu ne yanaamu alwaladu, xale baa ngi nelaw. kon bu ñu defee naama alwaladu wala yanaamu alwaladu, foofu jumla bi day nekk jumlatul ismiya. léegi jumlatul fi'liya dañ koy wëlbati, ñu def ko jumlatul fi'liya, ñu ne naama alwaladu. naama nekk fi'lul maadi, alwaladu nekk fa'il marfuun. moom la ñuy bind naama alwaladu. naama nelaw na, alwaladu xale bu góor bi. gis nga, wëlbati nañ ko, ñu def ko naama alwaladu. kon naama day nekk fi'lul maadi mabni ala al-fathi, alwaladu nekk fa'il marfuun. kon wëlbati nañ jumla bii di alwaladu naimun. alwaladu naimun bu fekkente ne nii la, alwaladu naimun day nekk mubtada, alwaladu day nekk mubtadaw, naimun nekk xabar. léegi nag buñ ko wëlbatee dañuy naan naama alwaladu. naama alwaladu boobu buñ ko wëlbatee noonu lay mel. fii tamit mu ne la albahru haijun. albahru haijun, albahru mooy géej gi, haijun dafa yëngatu. géej gi dafa yëngatu mooy albahru haijun. boo xoolee albahru mubtadaw la, haijun nekk xabar. léegi nag
boo xoolee mubtada ñëw xabar ñëw jumla boobu moom la ñu tuddee jumlatul ismiya parce que tur la tàmbalee léegi nag buñ ko bëggee def jumlatul fi'liya nan la ñuy def dañuy wëlbati jumla bi kon dañ naan xaaja albahru xaaja mooy yëngatu na albahru mooy géej gi xaaja day nekk fi'lul maadi mabni ala al-fathi albahru nekk fa'il marfuun kon buñ ko wëlbatee dañ naan xaaja albahru xaaja albahru xaaja albahru xaaja day nekk fi'lul maadi mabni ala al-fathi albahru nekk fa'il marfuun ñetteelu misaal bi tamit noonu la mu ne la ash-shamsu mushriqatun ash-shamsu mushriqatun ash-shamsu mooy naaj bi mushriqatun dafa leer ash-shamsu mushriqatun boo xoolee jumla bi di ash-shamsu mushriqatun moom tamit jumlatul ismiya la parce que mubtada la ak xabar ash-shamsu moom mooy mubtadaw bi mushriqatun moom moo nekk xabar bi léegi nag buñ ko bëggee wëlbati ñu daal di koy def lu mujj mu jiitu mooy mushriqatun ñu daal di koy def mu njëkk ñu daal di koy def fi'lul maadi wala fi'lul mudaari foofu dañu naan sharaqat ash-shamsu wala tushriqu ashraqa ash-shamsu ashraqat ash-shamsu ashraqat ash-shamsu mooy naaj bi leer na ashraqat ash-shamsu ashraqat ash-shamsu wala tushriqu ash-shamsu tushriqu ash-shamsu wala ashraqat ash-shamsu bu mun di nekk foofu day nekk fi'lul maadi wala mu nekk fi'lul mudaari buñ ne tushriqu ash-shamsu tushriqu day nekk fi'lul mudaari marfuun ash-shamsu nekk fa'il marfuun kon buñ ko wëlbatee dañ naan tushriqu ash-shamsu mu nekk jumlatul fi'liya mu tàmbalee fi'lu ñeenteelu misaal bi fii mu ne la alkitaabu naafi'un alkitaabu naafi'un mooy téere bi am na njëriñ alkitaabu naafi'un téere bi am na njëriñ léegi boo ko xoolee jumla bi di alkitaabu naafi'un boo xoolee jumlatul ismiya la parce que alkitaabu day nekk mubtadaw naafi'un nekk xabar marfu'un kon bépp jumla boo xamante ne mubtada ak xabar la jumla boobu moom la ñuy tuddee jumlatul ismiya léegi nag buñ ko bëggee wëlbati daal di koy def jumlatul fi'liya mooy jumla boo xamante ne day tàmbalee fi'lu maadi wala fi'lu mudaari wala fi'lul amri foofu dañuy wëlbati jumla bi naafi'un la ñuy jël ñu daal di koy def ci commencement ba ñu ne yanfa'u alkitaabu wala nafa'a alkitaabu yanfa'u alkitaabu wala nafa'a alkitaabu boo ne nafa'a mooy am na njëriñ alkitaabu téere bi wala yanfa'u mooy mu ngi am njëriñ alkitaabu téere bi boo si mën a def foofu jumla bi day nekk jumlatul fi'liya parce que wëlbati nga jumla bi defaat ko jumlatul fi'liya kon boo ko iraab nafa'a day nekk fi'lul maadi mabni al fathi alkitaabu ñëw nekk fa'il marfuun beneen misaal bi tamit noonu la alhujratu muzlimatun alhujratu mooy salon bi wala saal bi muzlimatun dafa lëndëm alhujratu muzlimatun boo xoolee alhujratu muslimatun jumlatul ismiya la léegi buñ ko bëggee wëlbati def ko jumlatul fi'liya kon muslimatun la ñuy jël daal di koy def ci kanam ñu ne ñu wax xam nga boo xoolee muslimatun ismu fa'il la azlama yuzlimu kon dañ naan azlamatil hujratu wala azlamat alhujra azlamat alhujratu wala azlamatil hujratu kon azlama day nekk fi'lul maadi mabni ala fathi wa taa'u taanis wa hurrikat bil kasra liltiqaa'i saakinayni alhujratu nekk faa'il marfu'un wa alaamatu raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi beneen misaal bi mu ne la almataru kasiirun almataru mooy taw bi kasiirun dafa bëri léegi boo xoolee almataru kasiirun moom tamit jumlatul ismiya la léegi nañ ko wëlbati ñu daal di koy def jumlatul fi'liya foofu dañ naan kasura bëri na almataru taw bi kasura almataru kasura bëri na almataru taw bi wala nga ne yaksuru mu ngi bëri almataru taw bi soit nga def ko fi'lul maadi wala nga def ko fi'lul mudaari boo ko si mën a def foofu jumla bi danga koy wëlbati day nekk jumlatul fi'liya waaye nekkatul jumlatul ismiya comme nu mu nekkee nii di almataru kasiirun kon tey lii lañ leen indiloon te incha allahu rabbi bu ñëwaatee ñu daal di continuer suñu juróom-benneelu exercice bi haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh